mbokk yi moom léegi nag dañuy waxtaan ak yow ci wàllu xam-xam bala ñuy ñëw ci mbirum Ada Fass mbirum xam-xam bi bëgg naa ci ñëw ci sa waajur sa diggante ak moom feebar yi nga xam ni daan na ko dimbali doomu aadama yi tey ba yëf yi yegg si ci yow sa digganteeg sa waajur. waaw kooku moom sama nit la woon lu bëri booluñu muy diggante cofeel buy am diggante waajur ak doom ak yërmande bi ma amoon ci moom ak aussi lu ñu liye woon connexion bu doon dox sama digganteeg moom peut-être xëy na ci wàllu baatin doon ko gis moom waaw mu nekkoon nitu yàlla la woon nekkoon nit koo xam ne moom lii may def du lii sax man duma ko def loolu li may faj nii doon damay dimbale nit ñi comme ni nga koy faral di waxee man bëgguma ko dëgg yàlla dama koy wax franchement man lii bëgguma ko parce que man wutu voilà mais dafa nekk loo xam ne luñ may lu fi nekk la rek mënoo xëy yeewu fekk fi nit ñi dem liggéey bàyyi leen fii doo leen faj ba nit ñi ñëw fii di la seet si doo leen recevoir mënul nekk il faut da ngay obligé recevoir ñooyu yëpp soo ko dem sa liggéey xam nga sama liggéey nu mu dem voilà du dëgg waaw moom paa bi daawul woon def lii la ñuy woowee xam-xam bu ñuul xam-xamu sunguf affaire yooyu daaw ko woon def moom mbiru yàlla rek la doon utiliser daawoon joxe sunguf daawoon joxe dara yàlla la doon ñaan mais nit nag aduna xam-xam moom garab bu meññ am ay doom da nga gis doom goo xam ne doom ju mag doom ju xaay gi ñoragul yëpp ci garab gi lay nekk waaw ren day fekk daal voilà. dëgg la mbir la moo xam ni bëgguloo ko sa waajur lam daan def bu masaana tibb sax suuf jox la soo demee mu doon dara sa waajur yàlla ku yàlla dénkoon ci wàllu xam-xam la baatin kës fu la woon nitu yàlla la woon secret bi nga xam ne nag mooy lu bare nekk ci yow ci sa waajur nga ko jëlee ba ci mbirum feebar yi laa bëgg ñu ñëw ci feebar yoo xam ni jàpp nga ni yii sa waajur daan na ko faj ba léegi moo nekk ci yow parce que dëgg la am na ñu bari ñu ñëw fii ñoo xam ni dañuy feebar ñëw fa sa waajur daan aw ak ñoom nga aw fa ak ñoom ñu wér kon yan feebar nga jàpp ni bu nit ki ñëwee nga dimbali ko ci butéel bi sa waajur daan joxe. butéel boobu bëri na feebar yu muy faj feebaru yoo xam ne da ngay dem hôpital sonn ba doo ci am résultat mais boo ñëwee ba ñu jox la butéel boobu boo ko utiliser feebar boobu day dañ bokk na ci diabète da koy faj complètement da koy dindi mu set wicc loolu moom amul benn werante boo ñëwee ba ñu jox la ko boo ko utiliser boo amee diabète bi day jeex tension da koy wàccee waaw da wàccee tension yaram buy xaset ndoxum siiti butéel bi da koy dindi ba mu set wecc kooku moom ñëpp xam nañ ci dara loolu boobu moom la mën naa ne Sénégal ñëpp xam nañ ko moo tax bi ngeen ñëwee da ngeen naa fekk mu jeex loo indi du doy nit ñi dañuy jógee fu ne ñëw di ko. parce que gis nañ ni butéel yi nit ñi sénégalais yi dañ daan rang ba ci biti kenn daawul am foo xaj ndax yenn feebar yi te butéel bi secret bi ñu si jaaxal ron lan mooy problème bi yàlla maye na ndaxte lu mën a doon su tufle lu muy tufle ko ci butéel bi da ngay sentir ne la nga naan am na lu nekkoon ci yow dañ la. waaw loolu xam nga mënul ñàkk si àdduna mooy lu ma koy wax lu ma koy faral di waxee chaque jour xam-xam yi bu amatul ci àdduna bi rek suñu borom dafay jëlee àdduna am faaw mu fi am mu nekk xam-xam boo xam ne nag xam-xam bu wër te wóor waaw parce que luñ fi fekk la te loolu ku ko fi bàyyi am na fu mu ko jëlee woon ba fu mu jóge mu doon ci lu wër moo tax butéel bi ak loo mën a lu ne laay dégg léeg-léeg nit woo la bitim réew ne ma butéel bi secret bi lan la exactement waaw yaakaar ne sax lii moom c'est miracle la boo xam ne kenn mënu koo wax waaw tubaab yi sax dañ ko fiy jël si ay tubaab dañ ko fiy jël si parce que am na benn waaye boo xam ne diabète moo ko sonaloon bu mu fi ñëwee ba mu utiliser ko bu mu demaat ci tubaab yi ñu ne ko foo fajoo ñooñu dañ ko fi jël si tout le temps
d'accord te li ma jaaxal mooy ak sa taux de sucre fu mu mënti toll bu jëlee butéel bi da koy man ci toll boo ko jëlee demaatal loolu kay ku ko weddi moom ñëwal nga jël nga dem hôpital rek nga xool boo ko jëlee ba pare rek demal hôpital xool sa suukar fu mu toll amul werante ak yeneen feebar bu fekkee koo xam ne tamit da nga lekk ñam wala dara boo da jëlee butéel bi soo ko naanee day génnaat parce que léeg-léeg nga dem ñu jox la ñam loo xam ni di nga ko lekk fu na nga dugg fa pour faju beneen bi mooy ci mbirum noob Adama nga baal ñu ñun ñoo la forcé sénégalais yi ba sax ci say kàddu booy wax dafay mel ni li ngay def buggoo ko buñ lay laaj sax da ngay mel ni kuy gaaw pare pour jug pour dem sa yoon parce que da ngay découragé bugguloo lii mais sénégalais yi amatuñu pexe Ali sénégalais yi amatuñu pexe te bëri na ay clients yu lay woo naan la jaar naa fu ne sama soxla bii téeméeri nit jaar naa ñoom gisuma nga ne leen loola xamu leen ko parce que boo dajee ko xamul moo waral ngay wër téeméeri personne kon foog nga dimbali sénégalais yi mbirum nopp li tax ma laaj la ko mooy bëri na ñoo xam ne ay borom yi jëkkër lañu woon perte nañ seen borom kër ci liggéey boo xam ne dañ leen koo def am na ñoo xam ni seen jabar dañoo xëy rek dem seen yoon te xamul lan moo tax ñu dem am na koo xam ni doon na nekk ak jigéen di ko defal lu ne mujj gi ndaw si na ko doo sëy wala lekk nit ki ba pare na ko duñ sëy ak yow te mbirum noob am na ci ñaari façon secret yooyu liggéey te néew na koo ko defal parce que lii xam-xam bi lu nekkul ci sa waajur la koo ko defal te gisul ak façon bi nga ko liggéey moo njëkk a jaaxal sénégalais yi mooy sa photo ak sa photo jëmm ji laa soxla wu ma tur liggéey ko sànni ko géej yëf yi sotti loolu moo ma jaaxal mu bëgg tey nga leeral ko sénégalais. liggéey noob moom am na loo xam ne comme ni ma koy waxee tout le temps rek loolu moom ñu lu fi yàlla def la waaw noob boole nit liggéeyu photo bi nag xëy na dafa nekk loo xam ne sax xëy na moo gën a gaaw day gën a yàgg mais bari nay façon waaw loolu moom boole ay nit ku ne xam nga sa bopp mais Sénégal ba mu daj loolu man maa ko fi man du ma ko fayee dem xam ki xam nga nu mu demee. boole nit ak nit. waaw xam nañ ci dara. tas baru juboo liggéey boole ay nit ñu ànd loolu moom Sénégal ba mu daj man maa ko fi man parce que dama xam fu ma jëlee loolu ak nu muy defee effet ak nit ñi ma koy defal luñ ciy wax te ñooñu dañuy wër Sénégal am na ci ñoo xam ne dañuy wër Sénégal yëpp daanaka ñu soog a ñëw su ko defee nga apprécier waaw. ak séparation bi lu mu mënti yàgg ci perte jëkkëram ak bëri na sax ay résultats yu am ñun xam nañ ci dara mais li ma jaaxal mooy da ngay gis ñoo xam ne dañuy perte seen jëkkër pendant 17 ans wala 7 ans wala 5 ans mais yow li ngay def soo ko defee day jàpp far force day jàpp kon dafa laaj secret. waaw secret la bu dëgg mais nag am na ay affaire si biir. waaw loolu daf may arrivé parce que mbir mi fa xam-xam yi foofu la ñuy wutee day am nit ñoo xam ne pour nga jàpp leen c'est un grand problème mën nga cee nekk ñetti fan doo ko mën a jàpp parce que bu fekkee ne da ngay def li ngay def dem sànni ko géej kooku du liggéey bi da nga koy ci guddi nga koy tàmbalee ba pare xool ba xam waaw ñooñu su ma la mënta jàppee côté googu am na feneen fi ma mën a jaar bu ma jàpp la mais wiri daal jaari daal foo ma jàpp la. wiri jaari ndaari mooy ki nga xam ni bëgg na jotaat soxnaam wala ndawam si wala borom këram ñu jàll foofu dañ lay dégg tamit nga naan def dara mu doon dara wala nga tëdd bëggul ñu la garab sàngam defee ko nangam def nangam mu sotti waaw mooy li ma lay wax sànq rek xam nga lii dama koy répété di ko répété waat nit ñi dañuy jaawale maara wala ak ku yàlla may carrément man duma ñaan duma sëriñ na leer sëriñ lii ñu def sëriñ lañ ko mën a tuddee mais sëriñ mooy koo xam ne day toog naan nit ñi fay leen ma dëgg la di liggéey bu wut xaalis yooyu laa ilaaha illallaah man xam nga sama liggéey waaw bu dëgg waaw mais lii dafa nekk lu fi nekk boo xam ne c'est quelque chose la boo xam ne c'est vrai. mais dafa am lu ñu jaaxal mooy ci cosaanu séeréer yéen par rapport ak boo ci famille bi nga bokk tin sa waajur
yéen dama gis ni focus leen ci comme li nga wax nii quoi comme ni gars yi di def woote naan fay leen wala nangam déedéet bu weesoo sarax yu ngeen di génneel doomu aadama yi danañ waxtaan ci njariñu sarax parce que fa la ñuy tëjee émission bi mais à chaque fois da ngay dàq affaire bi maanaam gëmoo ñi nit ñi di woote di laaj xaalis à chaque fois yaa ngi dàq loolu. waaw loolu man moom sincèrement bëgguma ko wax dëgg yàlla bëgguma ko man su ma yeewoo damay gis fii fees da nit ñi ñëw loolu chaque jour problème la may def mais damay toog xalaatat boobu yàgg ma ni natu la gis nga Mouhamed oui. xam-xam am na loo xam ne duñ ko jàng am na loo xam ne duñ ko tappale xam-xam day nekk ci yow mu doon dëgg koo koy xam-xam mu doon dëgg bu nekkee dëgg moo nga xam ne man mii yor naa dara loolu dafa neex dëgg la. waaw te man damay toog man balaa man mën a liggéey dara man nekk man condong 3 heures du matin ma toog mbir nekk sama xel lii dama bëgg lii doon am wala kii lii am ma nekk ci loolu balaa demee bi su ma yeewoo li ma bëgg ci loolu noonu laa koy laa ilaha illallah allahu akbar. waaw wala nga gis nit koo xam ne day daw ñëw dafa tëju bi sama mbir dafa dox ma xool la ma taal am na ñoo xam ne tey jii gis ñaata oto laa yor léegi mu mat 15 am na ñoo xam ne jënduma ko dañ ma koy may te ñu ma koy jox buñ fi ñëw dërëm lañu amul woon dërëm da ngay gis ay carax yu dagg nga fiy ñëwee. laa ilaha illallah allahu akbar. waaw voilà boo ñëwee ñu defaral sa affaire sa kayit su boo amul ay kayit boo ñëwee ma xool nu ma def sa kayit dox par force la waaw. bu amul papier. amoo papier sa mbir doxul fi nga nekk nga jokkoo ak man du xam nga du lii mbir mi du lii parce que bu dee lii du déet mais ma def loolu mu am loolu. mais dafa benn affaire bu ñu jaaxal mooy léeg-léeg da ngay ñuul kuk léeg-léeg ñu ñëw fekk sa bët yu xonk coy. waaw nga baal ma nag. waaw xam nga nit moom boo dee nit comme ñi lii loo xam ne boo ko yénoo day diis activités yi business yi ci li ma nekk jaayum suuf si jaayum terrain bi lii may def te man mënuma am temps benn yoon sama téléphone def mooy sonal téléphone bi man ta 1 minute yu mu sonewul day dem ba après da ngay ne man damay mbir mi bu doonoon comme benn partie damay démissionner quoi pour mu mën a am sama bopp ndax coono bu méttee ngay nekkee sonn. d'accord fii ñu ngay dégloo nii am na koo xam ne doomam mi ngi màndi wala muy tux yamba wala mu topp yoon bu bon bi wala mu topp ñoo xam ni ay waajuram bëgguñu mu ànd ak ñoom lu ci pexe. waaw kooku su ma ko gisee. waaw mbaa même su ma ko mënta gis su ma xamee turam ak turu waajuram bu dee buteelu sàngara moom boo ko rombee boo ko jubsee mbaa nga romb ko ak moom boo ma doon mën nga xeex ak moom te moo ko doon naan day toog man damay tëj dangay gis jigéen bu nekk ci kër sax ak waa këram du taxawaalu rek kenn xamul lu tax yu mel noonu dama lay dëj ci kër gi ba génn ci kër gi sax problème da ngay tayal dem bitig ba sax su bëggee liggéey. waaw liggéey non maanaam xam nga dafay am jigéen ñuy sëy te duñu toog ñu day am genre yooyu boo ñëwee yooyu dama dañ koy def waaw moo xam muy tux moo xam muy naan moo xam muy ànd ak àndandoo yu bon. benn pël maa ngi koy tooñ sama benn xarit waaw parce que bokkoon na nekk fu bëri man ak moom ci bitim réew waaw ma ne ko mu ne ma mu mooy tooñ mu ne ma séeréer yi naaw rek lañ fi nekkee ma ne ko pël yi ñu ne ko ñun séeréer yi dafa am xam-xam buñ la gis ñun te nekkul ci yéen dama ko doon tooñ comme que sama kàll waaw mu ne am lu mu mën a tëli ci benn mbir boo xam ne moom mos naa ko defal ba ma fàtte ko sax mu mooy expliquer nu mu demee woon ak ndaw si ñu mu ko doon toppee lépp ci xam-xam yi lépp ci xam-xam la. lépp ci xam-xam ndeysaan ay ca mbokk yi mi ngi noonu
kooku mooy saltige Arona Tine wax dëgg yàlla géej la. am na sax benn bant boo xam ne rus naa ko ci laajati mais mu ngi ko teg ci wetam bant boobu xam ngeen lu ko waral mooy lu mu ndond la te nee na fu ko tegee ci wetam bu timis jotee wala bu timis passé lépp luy xaw ci réew mi da koy xam mbirum tukki dégg ngeen lu mu ci boros ci wàllu papier ak ku mën a doon bu la ñaanee da ngay am papier. leneen li mooy dafa am genre musóoru muuma yoo xam ne da nga koy faral di utiliser si wàllum ñaan yàlla ak loxo bu bën koo xam ne mënul am dara rab da koy yàqal fu mu liggéey ñu dàq ko xaalis mu am balaa ngoon mu lebi waat 100 francs te du xam lan la. waaw loolu day am dafay am yoo xam ne seytaane moom waxoon naa benn mu ne ko seytaane koy faj parce que liggéey buñ la ko defee mbirum seytaane lan la def kon mbirum seytaane moo koy dindi daa am na luñ lay mën a jox loolu boo ko raxasoo sa xaalis boobu dootul buuse fulaak fayda moo ko fay jël waaw bu bën loolu mu ngi fi loo xam ni su ko raxasoo ci loxoom kon du jaaro du lenn da koy raxasoo rek. da koy raxasoo rek boo ko raxasoo rek moom sa xaalis boobu fulaak fayda moo ko fay jële waaw. d'accord ayca beneen bi mooy ci wàllu am na Aliou am na secret yoo xam ni ñëwoon na ci.